assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yóbbalu bis bi faratay xaj ñeenti la. xaj màkka am na ñeenti farata. bi ci njëkk moo di yéene te mooy xarmal. ñaareel ba mooy tawaaful ifaada te moom bisub tabaski lañu koy def. ñetteel ba mooy dox safa ak marwa. ñeenteel bi mooy taxawaayu arafa. loolu mooy faratay xaj. xaj màkka nag am na fukk ak ñaar ci ay sunna. bi ci njëkk moo di boo dee xarmal nga sangu mooy nga sangu sangaayel farata bala ngaa armal. bañ a sol lenn lu ñu ñaw wala lu lay wër ci sab yaram bu dee góor, ak mu muuroo taraxlaay akuk sër, sol ay carax di wax labbayka allahumma labbayka ba fam yem. boo dee wër kaaba ga ngay dox ak say tànk. boo mënee fóon alxajarul aswad nga fóon ko. boo ko mënul nga teg sa loxo wala nga junj ko tegaat ko ci sa gémmiñ. boo mënee ñukku mooy nga xaw a dox bu xaw a gaaw nga ñukku. loolu nag yaa ngi koy def ci ñetti wër yi ngay njëkk a wër. jigéen nag du ko def ñukku googu bu dee jigéen du ko def. boole sa it di ñaan. boo dee bëgg a dox safa ak marwa nga jaaraat ci alxajarul aswad fóon ko. boo demee ba ca doju safa ak marwa nga yëg ci kaw bu dee góor mu yëg ci kaw doju safa ak marwa. boo dee góor boo agsee batnul masil nga daw bërëb bu ñuy wax batnul masil boo fa agsee nga xaw a gaawal sab dox. naka noonu ñaan gi ngay ñaan ci kaw safa ak marwa moom it sunna la. kon lii mooy sunnay xaj. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.